lillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki ami internet bu association ànd taxawu ñu wéradi TV bay di leen nuyu di leen siyaare yéen ñëpp képp koo xamante ni rek sunu borom atte na nga di ñu bàyyi xel tey nag ñu def domaine boo xamante ni sax naam du sunu domaine waaye ci yërmande rek lañu ko lal ci yërmande rek lañu ko teg complet wu leen ni démb defoon nañ benn vidéo live seetaan vidéo bi wax dëgg yàlla fole ci Kër Massar unité 14 daanaka ci boulangerie 2000 ngeen gis fii ni ko ndox mi def wax dëgg yàlla mu nekk lu metti ñoo xamante ni ci biir ndox mi la ñuy dund ñu fas yéene dem xool lu ñu mën rek ñu jàppale leen ko te yàlla rek tax di woo gouvernement Sénégal di woo bonne volonté yi képp kuy def kat lu baax ay jaami yàlla ñu ngi dund souffrance yoo xam dëkk ci yaakaaru lu dul dimbali ci say njaboot suñu borom ñoo wàcce ci am ndogal daal di sotti am ndoxam kenn mënut a kalaame kenn ku dul yàlla waaye yàlla moomu nag la ñuy tàllal loxo ci jaamam ñi ngir mu sauver dimbali ñi nga xamante ni maanaam ndox mi jël na seen kër waaye amuñu fuñ daw jëm fan lañ jëm bu ñu dawee fii lañ amoon yaakaar liñ amoon lépp def ko fi waaye yàlla suñu borom daal di wàcce ndox mi rek ndox mi daal di nangu ñu dëkk ci biir ndox mi ak Sañakun bay Pathé nekk lu metti ñu taxaw ak ki nga xamante ni sunu yaa Fat Sow nekk fii ci unité 14 mu dëkk ci biir ndox mi xam ngeen ne lu metti yàgg na ci àdduna waaye yaakaar naa lu metti lii
mu di ko dund ku ko dundul mënoo koo xam suñu yaay dana def fii ñu nekk mooy fan fii nga dëkk sa kër la nan nga def ba dëkk fii sama borom kër bi gaañ moo fi lay woon léegi mu bàyyi ma fi nag ma dem ba miin fi nag dëgg yàlla si lu mu ñu si la ñu léegi sama borom kër bi gaañ maa ngi doon lijjanti daal waaye fi mu ne nii lu la bett rek noonu la waaye ndox mi moom daf ñoo bett moom carrément ndax ndox mi at bu yàlla sàkk nii la daan faral di def waaye nii lay def man moom waaye lii moom moo tax moom bu ëppee moom bu ëppee nii ba ndox mi gëj na fee am nag lan lay yàq ci seen i bagages. man tey sama télé toj na écran plat toj na dëgg yàlla samay matelas yu bëri daal yàqu na daal waaw. tey lan ngay wax bonne volonté yi nga xamante ni ñu ngi jàkkaarloo ak yow te seeni xol laab te ñu nekk ay nitu yërmande te ñu nekk jaami yàlla yoo xamante ni sàkku ngërmande yàlla rek moom moo leen ñor tey lan nga leen di wax. xanaa ñu dimbale Unité 14 rek ñu dimbale 14 bi parce que sonn na ñu bëri tugg na dëgg yàlla mooy yéen ñëpp dem na waaye fii foo laajte dinaa la ay avance 300 000 400 000 te ku nga xam ne ni moom dëgg yàlla la yàlla xam ne moom moo tax ndax fii yéen a ngi lekk bu mag. lekk bi de moom ndax jëmin bu yàlla xam def ci lekk waaye moom dana metti ndax boo bëggee tëb ci étage bee tëb jëndi loo lekk dana metti waaw mënatoo jaay mënatuñoo jëndi moom wax dëgg yàlla jaay moom mënatuñoo jëndi moom ndax dangay ragal ñu ngi naan ay yeewa ngi feek lu nekk mu ngi fi daal wax dëgg yàlla. fii kay meer luñ. bi nu neex daal. fii kay. courant wu. fii kay luñ la wax ne mu ngi fi rek am na lu ñu bàyyi ndax li ko wër lépp ay ñax la li ko wër lépp ay ndox la moo xamante ne ñu yàlla. fan ngeen di fanaan. ci kaw. ci kaw. waaw. xale yi nii ñoom fi lañ nekk. ñii fi lañ nekkoon waaye dama leen a génn. kan ngeen gëj a génn kër gi. ñun gëj na noo génn moom tam xarit ba tey daal génn demuñu fenn ñu ci biir daal. même xale yi duñu génn. xale yi génn ñu amuñu fu mu aw. waaw. dama gis li ñu ne xale bu ndaw bi moom tamit moom ci biir ndox mi. waaw waaw ci nga jot. waaw kon yi yow benn sama la. sama yaay la. lan lañ koy dundee ci kër gi. mais ci nga xaw a ndax génn fi mu demoon kenn bi ko tey ñu toog benn place. gis nga kenn ku ñu waxal. aussi ku nekk sama yaay. ñun daal ñoo fi des si koñ bi. ñu fi nekkoon ñëpp a dem. ñu ngi dem boo amoon moyen doo mën a def. te doo dem si ay kër jàmbur ñu lay toroxal. wala location jot weer ak morom dafa jegalante. ngay toog ba yàlla mel ni nga xam te ñu génn dem. jaajëf Baye Pathé ñu nekk loo taatu ta metti te gis lool ma fas yéene te yàlla rek a tax jël leen yóbbu leen suñu kër naam suñu kër xat na waaye néegu soxna may mun a bàyyi ma nga fa ma fas yéene ñoom ñu nekk ci di xëy di uti néeg ba keroog yàlla di leen dégg néeg bu ñu leen dégg néeg boo xamante ni am nañ ko di ko luwee fii ba nawet bi di jeex dinaa leen ko fayal te yàlla rek tax lépp lu ñu war a dundee lépp lu ñu war a dundee ba nawet bi jeex gàlloo naa kook yàlla te jëmmi yàlla rek tax mu nekk loo xamante ni wax dëgg yàlla ku ko dundul xamoo ko ndax metti na trop. léegi dama bëggoon ñun am na appartement bu ñuy wax fii côté teen ba sunu jël sunu bagage yi takk ko teg ko nii dem Thiès ba lijjanti avance ñu daal di ñëw. avance bi ñaata la leen fa laaj. ñaari néeg la fukki junne ak juróom avance 50 000. maanaam néeg bu ci nekk ñaata ngeen di fay. 35 000. 35 000 ngeen di fay néeg bu ci nekk. léegi ñu leen laaj leen ñaata avance. ñaari avance. ngir ngeen bëgg su ngeen ko amee rek ngeen dem ci kër googu dëkk ba. waaw mën a jël suñu xale ñu jàppali fa ba keroog ñu ñuy pompé ndox mi bu ñu pompé ñu ñëwaat ndax ñun fii lañ ne fii lañ xam. ak saa yëppul jaayante nañ ko yàlla te yàlla rek tax di leen njëkkati li nga xamante ni moo di ñaar fukki junni teg ko ci seen loxo ngir ñu dem ca kër googee nga xamante ni moom lañ leen wax ni bu ñu fa demee dinañ leen ko luye te yàlla rek tax bu ñu fayee fukki junni ak juróomi junni yi jëndal li ci ab dund bu jeexee ñu woo ci 77 190 77 67 ñu jàppale leen te yàlla rek tax association Am Taxawu Wéradi TV
di leen xaar ci ndimbal ak yërmande def ko yàlla rek tax bu kenn xeeb dërëm ndax nit ki ñaar fukki yow am bu ko xeeb am na koo xamante ni bu ko amul dépense am bu wax kon war nañoo wàññi li pour foofu caaxaan yi waaye wàññi lu bëree bëri xalaat fu nit dee fecc am na nit ku fa di jooy te ñooy suñu